السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كاربي ني بغا دغلو كاربو سيدنا الحسن سلام لا ديس كو لاج نده امنا نيان يي ورال فان و غود نيان لا دو دغلو لاج بي اك تونت بي سيدنا الحسن سلام تونت بوكو ديفاي دي نانتي توك بن بار بن ديكو ليرال بسم الله ndax amna ñaan yo xamne bokay ñaan sa fandi la gudd lool bismillahi rahmani rahim kaddu yoy ñu degg di kaddu sunu sang bu tedd bi sayyidina al-hasan salam radiyallahu anhu ayisma bi min ko sekkon ak ku ñu wax professeur al-hasan silla mi ngi nekkon le 26 mai 1990 dañu laaj serigne bi ndax amna ñaan yo xamne ku koy ñaan diga gudd fan serigne bi ne ko waaw ñaan gi modi bismillahir rahmanir rahim istighfarul khudar alayhi salatu wassalam ala nabiyyina alayhi afdalu salati wa azka salam wa huwa اللهم إني أستغفرك من كل ذنب تبت لك منه ثم عدت فيه وأستغفرك من كل ما وعدت من نفسي ثم لم أفي لك به وأستغفرك من كل عمل يا عالم الغيب aratt bihi li wacheka allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim serigne bi niko boko de wax ginaaw julli mudi julli jurom da nga gudd fan do dewale ak bor do dewale ak bakar sen mbok adam assalam wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.